الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سبدة الأكوان وكعبة الأرواح والأبدان سيدنا ومولانا محمد مجمع شؤونه وحقيقة كنه سره وعلى آله وصحابته حق قدره ومقداره العظيم بوكي جوليو تيد دي نيك سي غوخ ني فاسانتي كو سي ريو مي اك سي بيتم ريو تان لير اك جامونو ديكو لير لو موي راديو تيليفزيون بوال فجر فو نين مون دي نيك سي ادونا بي ريك ماغ لين ني بوله تي جرومي بات بي نيو يالا بوله مو غنا تيد غنا سيل غنا سكان دوي وليس بيپ نويو تا بن نويو مانتا دوي وليس كو itibe ko ci suñu xol jeme ko ci sen jëm yu tedd yu sel yi muy assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh di del ci wat ci cartonal yalla fasiyene and ak yeen ci sen tafsirul qur'an bi ngeen baxo am bat bu set ci waxtu wi and ci ak radio television bu wal fajri batay ñi ngi ci daraay dembu yi jur daraay tay dem nañ ba keur masar daraay al markasul islami amar ibn yasir tan fa ben ndongo buñu tuddé muhammad salihu jallo mo war ñoo jangal ayat bi ñu fasiyene firi muhammad bismillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشأ الله يضلله ومن يشأ يجعله على صراط مستقيم قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون الله صدق الله العظيم تبارك الله جرجف محمد salihu jallo ci ayat yu am solo yi nga jangal ñu ak jangene wu rafet wi ng ko jange yalna yalla wacce barkeb alquran ci sa kaw wacce ko ci say wajur wacce ko ci serign dara bi nga xamne mo sonne ba nga mëna jang ayat yu rafet yi ayat yim doon jang nak suñu borom dafa ñu ci fatali yéfer yi nga xamne yalla kasté sen xol ya ba mënu ñu dégg dëgg dégg ak nangu mu jappel leen né dañoo melni ñu tëx té xam nga boy wo ku tëx da nga xaccu ba sa baat dé té dula dégg wayé timit dañoo melni ñu muuma nit ki bu muuma
mëno ko fexé bam mëna wax ku muuma nak ni mu lotto ci addu ay kaddu ñom yéfer yi non lañ lotté ci addu kaddu yo xamné yu jëm ci yu dëggal yalla la ak diko kennal motax dafa def fofu tashbihul baligh ne summun wa bukumun ay wuhum ka summin wa bukumin lahun mu dag manam adatu tashbih bi moy harafu tashbih bi waye gannaaw sigi mu dag timit wajhu shabahi gi anam ak nirele gi bo jang balaqa dañuy wax ne xeyti tashbih yeb bobu mu ci hepp doole moy nirele go xamne da nga dag harafi way tekkale nirele ak anam gi tax ngay nirele ki ngoy nirele ak lolou nak mo len dal mum lay wax ni yalla ne ma len sank te kuma sank mono fexé ba mu gindé ko kuma qas tek ci yoonu siratul mustaqim lu ko la meuna reeral neeku fi motax gis nga sank muy reer ak njub lepp ci loxol yalla la ne waye su fekkone reeral dafa nek ci loxol iblis mindeef yepp reer su fekkone gindi nit ñi dafa nekkon ci loxol sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam ñepp gindé ko wa yalla mo programé mbir yi ni ma len defal tawfiq al ilahi barof len sama gindeku ñi xam hidayatu tawfiq ñi timit ma len ko xegn lo sonu bëgg mu soti timit du soti mom lay wax sini nak motax sama borom ne wal ladina gaaya nga xamne kazzabu dañu narlo bi ayatina suñ kawte fi lañu weddi summun ñom de dañu melni ku tekh wabukumun ñi melni ñu muuma fi khulumat mbir mu ñi nek ci lendeum muy lendeum ak kefer gaak bokale gaak sankute ga liko waral lepp nak man la ndax man yesha kep ko xamne sob nako lahu yalla ak ginde kom wala man yesha kep ko xamne sob nako lahu yalla ak sankom yudlilhu dana sankuko wa man yasha kep ko xamne sob nako yalla ak ginde kom yaj'aluhu mokoy def yaj'aluhu mokoy tek ala siratin ci kaw yoon mustaqim wujub koch ku yalla nama sank mo lay baye ak sa bop rek nga sanku mo dogal sak sanku nak waye geureumuko ndax wala yarda li ibadihi al kufra lepp luy lu bon ku ko meuna wax mba nga man ko jef mba nga man ko fas yalla ko dogal waye bam ko dogale ba tere geureumuko ndax ron asaman si wala sufu susi amul lu fi meuna dox ci lu duhut dogal ab yalla ak lu fi meuna dox lu duhut ciobareb yalla su ko defé timit kep ko xamné nak da nga gindé ko teggu ci yoonu siratul mustaqim du so ngora yalla ko dogal waye bam ko dogalé ba pare timit dafa ko geureum ñom ñaar ñi nak bo leggé kim dogalal tawfiq ba mu am ak gindé ko mu duggal ko aljana na yegg ne ngeenelal yalla dong la fa duggé way duhut ak gor gor lom safan ba timit bu amé nga dugg safara yaang fa duggé timit ci mandok attek yalla way nekku ne dafa la togn moko dogal ci yow ba pare nak duggal la safara way tekku dafa la togn togn buñ koy laaj moy jeufandiku ci aleli jambour anam go xamné manam jambour jojje neexut ko way yow nak minde fam yalla nga yalla mola mom mola bind molay wërsegal molay ray molay dekil bu la duggalé safara timi dafa la att ci mandom rek ndax kenn ku ne ci ñun sañ nga dem jëndab gatt bindo wërsegulo mana taxaw sa buntu keur reen bi ta kenn dula fekk lutax ngay reen di gatt bi lutax ñu bo waxe nga ndama ko jënd waaw kon nak ki nga xamne mo bind di wërsegal di dundal di ray lam bind bu ko duggalé safara kenn duko fekk ne dafa da nga togn ndax togn moy jëfëndiko momel ak jambour ci anam go xamne neexuko kon ñun ñepp momel ak yalla lañ ñum ci tan nak ne haula ila al janna la ubali nañ xamne yalla leen defal tawfiq nañ sant yalla bu baax ñim ci waxti mi ne haula ila al nar la ubali nañ xamne timi yalla leen atté ci ak mando waye toñul leen de lolu ko bo jappé ne ko yalla duggal safar ko moko dogal dafa la toj rek njumte gu reey reey la te lolu amna ño xamne sen pass pass la kon ñom dañu melni ku teux ba taxna mënu ñoo degg degg yow yonentou bi lo leen ko waxo degguñ la ñaarel ba dañoo melni ku muuma li nga bëgg ñi tuddu kenn ak yalla ki sédé ko ak sax yonentou gi ku muuma man ta wax
mëno fexé bañ mëna wax ñi nekk ci ay lëndëm lëndëm xamuñ fu ñuy tek seen tank xamuñ luñu wara mëna wax xamuñ luñu wara mëna dégg té lépp mëna ndax man yalla képp ko xamné soop nama ak sankom ma koy sank té kenn mënu ci dara képp ko xamné soop nama ak gindé kom ma koy gindé tek ko ci yoonu siratal mustaqima du sanku muko kon nak lépp man yalla mëna bo démé nak ulama wa sunna ak mu'tasili ciow nañ ci digënté bobu ak jëme digënté manam jabariya ak qadariya so démé sen ciow la ci digënté yoyu bari na té lolou waxon nañ ci lu bari ci tafsir yi passé légui yalla ngi wax ak heferi ba tay né qul wax len yow yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ni ara'aytukum solo len ma in ataakum bu len dikali azabullahi mbugalam yalla yalla mbugal len ëlëk aw atatkum wala dikal len sa'atu bispenci a ghayra llahi ndax ko dul yalla tad'una ngeni ho in kuntum dem nek ngeen sadiqine di way deug buñ la tontu ne len balli fi nek dal iyahu mom yalla dong tad'una ngeni ho fa yaksifu muhunni ma tad'una la ngeni hohe illahi jëm ci mom waye nak ki sartab insha bu ko nexe watan sawna yi ngeen fatte su boba ma tusrikuna li ngeni bokale yeb yalla dafa bëgg wone ne yefer yi suma yëkëté sama mbugalam bekor tek ko ci sen kaw wala ma yëkëti mbugalam febar wala ma yëkëti mbugalam ñak sécurité tek ko ci sen kaw lu ciow lu bari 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 sen xel du daj kenn ku mëna dindi loola ku dut man waye timit bu bispen ci jotoon ma ñoñ leen duggal leen safara di leen mbugal yeen ñepp da ngeen fatte sen xërem yi sen xel du daj ku dut man waye bi ci teggu timit suma len tegon tay ay jafé jafé ngeen nek ci geej ma jégg ci ki rek yëngal geej gi wagg yi di doranté gal ya commencé xar wala muy sol ndox ngeen nek ci naqar ak njaqare sen xel du daj kenn ku dut man kon dafa bëgg waré né rek yéféri li ñi mëna bokalé sen bokalé ga ñi ngi koy fesselé buñ nekké ci banex wayé sa yu nekké ci jafé jafé lu ciow lu bari bari yalla rek lañuy kennal koku mom nangou nañ ko lol timit da fay am ci julit ni fi da nga gis julit ñu sagan ño xamne su nexé rek ñu jambu yalla dem and ak shaytané su naqaré rek ñu doora dem and ak yalla tay bari da fi jun ño xamne ko gis mu délé bayama dé mbayayam wala jabaram dé wala mbokam wala mu nekk fim doon liggéey ñi dakk ko wala mu am jafé jafé fébar ci yaramam boba li ciow li bari bari xelam du daj kenn ku dul yalla li mané kenn rek ci kenn rek moma ci mëna génné ku dul yalla wayé nak bu démé ba yoyé yépp nak am mu am sécurité am xéewal am natangé léppam di dox mu commencé feug deñum ku ko néxati mu xoko wayé bu jafé jafé yamé rek yalla lay xoo motax lolu man na feñ tay gis nga fi tay xalé yi def bak ndaysan buñ démé bay wara dugg ci exéma ya dang ci gis ño xamne daanu julli sax way dañ julli dang ci gis ñu fonku ton saraxé dañ saraxé dang fa gis ñu fonku ton ñaanlu dañ dem ñaani dem ci sëriñ ñi ñaanlu ji waye ñu ci bari bari lañ doon ñaan buñ ko xasse amna yow yalla nak baxna comme may ñu ko na bayyi nañu and ak shaytané dañuy arrosé bag bi dem woy seen yi xarit ñi commencé luy ay baful goor ak jigen ñi dajé ñi fecc loolu du jeex ñi hut poste yi timit ci walu ministère ya wala ñi koy hut ci yenen yu mëna doon bu dara desul luñu nit manam dañu wara sansé gouvernement bi ñeppay jax da ngay ku doon julli dana julli dana dem séti sëriñ dana saraxé dana ñaanlu waye bu xasse jot ci poste ba rek faté hadna lola nit ñi ñew diko jey ni li sayaye lako liggéeyal nangam ak nangam ak nangam mu commencé bokalé yalla hun ñu koy tag kon ñu ci bari bu nexé ñi and ak shaytané bu naqaré ñi and ak yalla ñu bari ci ñun ku ci yalla wërsegal doom bo sagané pire yaangi commencé luy ay baful and o sa morom yi ne kay len dimbalé ma feccal sama dom ci ñaarel bi sax ñu ñëkk loola ba nga amé jabar sax ko koy commencé am soxna wo sa morom yi ne len kay len dimbalé ma feccal sama jabar ji sa dom ji juddu nga ne kay len dimbalé ma feccal sama dom ji waye dom jojje bu déwon ba sa bay dé wallahi ku tégon baful ne da fay ték misi nga ne ko téggil lutax dafa nekk ci naqari bu naqaré rek nga and ak yalla waye bu nexé rek nga jambu shaytané motax lolu ni koy def dañu xamul li xew ni dom jafé ni soxna jafé amna sax yonentou yu ko amul yalla wërsegal xagn ko ay yonentou xagn ko ay waliyu xagn ko ñu am maqama yu dul jeex
may la ko amo dara lo ndukale yalla lu ne damay fekkel sama jabar ji bo fekkele sa jabar fekkel sa dom bu dom ja magge fecc rek lay man te lolou moy li bari te mom bo amone fulla bo dehe sax dafa la waral luyel ay ba feccal la ndax lolou nga ko lebalon te kama tadinu tudan ko nak nañi hand ak yalla bu nexé nañi hand ak yalla bu nakare te yonentou bi neena de len feñu yalla bu ngeen nekké ci jafé ci ngeen nekké ci yomb yomb ba nga nekké ci yomb yomb sax nga wara gëna ñaan ci nga wara gëna fonku saraxé ci nga wara gëna fonku ñaan lu su ko defé mu ne bu ngeen nekké ci jafé jafé rek su ngeen xoxé yalla rek yalla dindil len ko waye su fekke bu ngeen nekké ci yomb yomb faté yalla su ngeen nekké ci jafé jafé timit doora delu ci yalla su boba timit yalla dafa lay bayyi sa jafé jafé rek kon lolu valable na ci yeen modou modou yimay deglu bëgg keuyit mba ngeen may deglu manam bëgg liggéey valable na ci yeen ñi nga xamé ñi ngi jang di ut ay diplôme valable na yeen ñi nga xamné am ngeen diplôme ba paré déposer sen CV yi valable na ci yeen ñi am poste yi ngeen liggéeyé ba paré kon nak fa nga démé ba mbir ya dox fofa nga wara gëna yokké sa digënté ak yalla ci sant ko ci top ko ci wétal ko so ëllëgé bu la gar gar jafé rek bo fëggé buntu bi yalla ba rek buntu ba hubbé ko waye bala nga fëgg buntu bi rek dafa fekk nga nek ci lëndëm lolu yalla bëggul ko kon lolu melo la ci mushrikuna yi waye melo la ci julit ñu bari ci ji jamono timit sakki nañ jikko joju diko def motax mu ne wala qad arsalna sa deug deug yoni hon nañ ila ummin jëm ci xet yoni hon nañ ay ndaw min qablukum lula jitu hon fa aqafnahum katale hon nañ len bil ba'sa'i ci tartar wad darra'i ak loru loru la'allahum bastal ñom eta dara'una ñu toroxlu waye nak fa lawla ifja'ul tabalen dikale ba suna suñu tartar tadarru ñu toroxlu walakin li fi nek qasad wa naqlubuhum sen qalya wa zayyana rafatalna lahum nihalin shaytanu shaytane ma kanu lañ nekkon ya'malun diko jëf de falamma nasu ba nga xamne fatte nañ ma la nga xamne zukiro digalef nañen bi ci mom fatakhna lañ hubbi alayhim ñom abwaab kulli shay'in bunti lepp leuf ci ay xewal hatta idha farihu bañ sata gay bañ ca nehe nak bima utu ci ngir sababu liñ len jox akhasnahum lañ jotle baxtatan ci mbugal mbettel wala nga ne akhasnahum lañ len mbugal baxtatan ci mbettel fa iza ci mbettel hum ñom mublisuna way geleum lañ fek wala nga ne iza ci mbettel hum ñom mublisuna way nagu lañ ñaar yeb man nako dafa bëgg wax ne yeronntu bi yaw lay defal dalalal sa xel amul lenn lu lay dal lu dalutoon sa morom yonentu yalla jitu won kon defalel sa xel yoni hon na ay prophète yu la jitu won ci ay xet yu bari ke ca jitu di yonentu buñu yonal moy sayyiduna nooh ki ma ci mujjé yoni ci kuñu yonal moy sayyiduna isa mbollem lo deg ci kaddu gu ñaaw kaddu goga sa morom yonentu yi deg nañ ko ci seen nit ña lepp lo gis ki jëf ju bon ju ñuy yëkëti tek ko ci sa derbi mba ñi koy tek ci sa jëm ji sa morom mi yonentu yalla jitu won gisoon nañ ko timit dundoon nañ ko ñoña timit topoon leen di ñu bon suma leen natto tek leen ay loru loru tek leen ay jafeñ jafeñ ba foone ñoom lañ nekkon dañ ko bayyi du sax sax manam ñu yëgal ko seen yaram ndax leg leen ni day dem ba conscience am de bu sa conscience xasse de natto bu la mëna dal timit yow doto yëgeeti dara ndax waxon na legui ne amna ño xamne bu natto amé ñu delu ci yalla waye amna ño xamne sen conscience de ba lolé natto timit du tax fiñ tégon sen tank timit duñ ko tégg ndax dañu dëgeur bop yalla ne nak luko waral mu ne sen xol ya waw bu sa xol xasse waw doto amati yek jek mar shaytan ñew rafetal len li ngeen la ñew jëf ne len li ngeen nek moy dëgg fi ngeen téy dëgeur na japp len su ko défé nak yalla ne bañu nekké ci lola ba fatte lañ len doon waré man timin ma gën leena bëgg gëna mbugal ma gën leena soti xéewal rek ndax gis nga yalla bu la gëna bëgge mbugal bu la jappé doto recciti don taji ma sa japp koy recci dafa lay soril say nattu say xéewal di gën di bari rek escalier bo yek tay bu suba nga yek bu ko gëna kawé ta xam nga nak ko la gëna kawé mo la gëna metti djël yalla bu bëgge sa djël bi reey da fay fexé ba sa ba manam say yek bi kawé bis bu la daané rek ala kulli hal ken dula mëna dimbaléti non lay def nit nak motax gaay yalla yi ku ci tok ay fan wala nga tok ay wèr yegulo natou dagay tout dagay joy ne wa man lan la def yalla xamna ne yalla li may dagalel bis bu moko tege rek ko mo fuma jëm waye ku ci am natou nak dagay mujj bekk
ne waw kay mang lay tatagal yow natou gi nga xamne yaay lambayu gaayu bax ya yaay mbubam gaayu bax ya su ko defé kon nak nek ci xewal gën di kawé gën di nangam gaayu bax yi musuñ ko ñëmé ñun nak ñun safan ba lañ ragal fu mel ni ñon bo nekké ci natou yu takarna ci jégé da ngay tok na wa man lan la def yalla way ba may tek li ñe nak ñom ku ci nek ci ay xewal yu taftalo da ngay taxaw ni wa man lan la def yalla xam nga ñaari kesso yu du nekul ben waye terehul ñaar ñepp ngoy lacc ci penc mi motax na la woor ne natou yalla yi ci julit man nako jural ñet da nako jural rahas ay bakaram da nako jural yegge ay maqamam da nako jural yokku ay garatam lolou kay kon dara neeku ci xewal la waye nak bu fekke na natou yow nak dafa ñew nga nek ci rek comme ni yalla jayehon fir'auna xolal limu tok presque poire bo xamne mat na ñenti téméré at musul yek dara lu koy metti du tank du dara ma ngay lek nam bëgg lekke waye gis nga kérok bako yalla na me daane rek da ko yëkëti bam tim ñëpp ba jël ba ñëwé ci kawam yaakaarane kenn mënu ko atté fofu la xam motax kon boy gënd di yëkëti ku na nga gëna tiit nga xamne ku la gëna kawé mo la gëna metti jël ndax mi ngi melni ku yek ci étage rek yek ci première étage daanu man taxé mak yek ci R plus 20 wala mu yek ci R plus 50 koko mom bu daanu rek manam jëmu ju ñuy for lay do kon non la mbir yi mel yalla nak tofal ca bim leen bugale mune fa qutia dogefna dabirul qawmi gannaaw gaaya gaaya allazina nga xamna fa le mo togn nañ kon walhamdu sant lillahi ni rabbil alamin kay borom minde fi manam aya la jo xamne boko don firi ci olof rek dana nek lo xamne lu nakari deg lay don yalla dafa bëgg wone ne ñu bon ñi nekké won fi lu bon maléni jey di yokku seen graat di yokku seen wërseuk di yokku seen xéewal waye bañ ca nekké nek ca bama war leena mbugal dag na seen lu bon manam dag na seen lu bon ga moy faqati ahdabirul qawm xam nga lolu nak lu nakaré wax la bu lako olof waxé da nga ki dafa ma saga waye fekk la yalla namu ci lon dog na seen lu bon la moy seen jeexital amatuñ jeexital dama leena mbugal ba mbugalale lepp lu na ra soxé ko ci ñom seen lepp raf amatuñ ben jeexital lolu neexna deg tay yaronu ba ngi ni man nga lim ay seutam ba bis niki tay abou bakkar siddiq man nga lim ay seutam ba bis niki tay sayyiduna umar sayyiduna ali wa walid ibn mukhira ku meuna lim ay seutam abou jahl ku meuna lim ay seutam abou lahab ku meuna lim tay ay seutam ak nangam ñi fi nekkon tay di xex suñ mag ñu bax ñi ba tay ya nga meuna tok na diw seut la ci nangam diw señ la ci seut la ci señ sangam wala seut setat la ga yoya tay seen seut ye kenn meunu leena lim lu ko waral moy yalla ne ma dag seen lu bon moy dama fagaagal lepp lu nara soxé ko ci ñom alag leen kok mo na bam paré nak yalla tofal ci nak alhamdullilah rabbil alamin manam yalla dal na ci kaw manam bu do li ngeena wax na leen wax gi nam gëna ñaawé paré sante bopam lu ko waral nit ku bon bu alako dañ ci wara sante ndax ku bon bu nekké ci penc mi da fay gëna yok lu bon ci penc mi motax ku bon ko xamné da fay jaxassé ay nit di jaxassé fami di yaq diiné di yaq ak bokk koka ak déham sante yalla la ci nit ñi sante yalla la ci fami boba ndax num gëna dundé rek fami ba duñ tékkaliko gatcha amna ko xamné dal wala amna fami yo xamné bu yalla namé jéxal ci ñom gatcha dafa am ñum leen rayal way amna ño xamné fek ñi gi dundu bul watati ne manam danañ jeex ci gatcha lula yalla lay dogal motax amna ño xamne fek ñi ngi dundu wallahi say wa sole sa mbubu ñu hoté nga leni huyu neel maangi dem ci sama gatcha ben way waxon nako ci ab serignam fo jëm ne billahi tay lañu xamati gatcha fum ne fo yoy jëm ne dal tay lañu xamati gatcha rek kesse ku mel non nak bu ko fi yalla jëlé ñepp wara sante motax gis nga gaayu bon yoyé di yaq diiné di yaq penj di yaq society bal yalla ala gelen yalla dafa sante kon lolu timit motax mu tofal ci lolu amna ño xamne buñ dé do ketak luddul ni alhamdullilah rabbil alamin ndax yaq diiné rek yaq mbokk rek yaq askan rek yaq society rek ak manam jaxasse motax timit walhamdullilah rabbil alamin je duggal lolu yalla nak tofal ci ne ligéni titaro suma ko faga galon jélé ko ci yeen kenn mun len ko délo ko dud man motax muné qula araytum solo len ma in akhadha bu fekko dafa faga galahu yalla sam'ukum sen ak deg wa absarukum ak sen gis wa khatama mukasta ala qulubikum sen qali man ilahun ana jan yalla ghayrullahi judud yalla ji ni xam di kenn
yatikum mo leni andi bi ci lolu unfur qol kayfa nusarifu nak lañuy birele ayati ay yu leer nañi sumuhum top ñom yasdifuna ñi nga sax dak di deddu di dum moyu gis nga yalla mu ne li ngeen ni titaro tay sen deg yi suma jek jek won rek coupé sen deg yi ku len ko meuna andil amut xiram manuko jant manuko ab yonent manuko ab serign manuko ni ngeen ni jaamu di len torox lu ko fi man neew fi waye suma jek jek won tay coupé sen beut yi ku len meuna jox ba tay ci kaw suuf amu fi suma jele kaste sen xol yi ku len meuna jox xol timit amu fi xolal li rek ni mu léré mi ngi melni tay actuellement fi ñu tollu radio yi ak télévision yi télévision gis gis la wayé dégg dégg moy radio xam nga tay communication radio yi ñoo ëpp doolé télévision yi téméri jinné yoon ndax tay bo yoré sa radio bi ci sa téléphone bi wala nga yoré ko tay man ko téé ni bu la nexé dem ak mom toll bu la nexé dem ak mom ci bureau bi bu la nexé fu la nex nga gaddu ko téréhut li xew yeb ya nga dégg information lu nex sa nga jël ben casque rek takko ko lu wayé nak est ce que sa télévision man nga koy xanu dem ak mom ci toll ya mëno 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 mom yenen yeb mëno ko wayé timit bo len sété ñom ñaar bo né waaw légui sax télévision yi légui xew na man na ñew bang ko man ko mëna xol ci sa téléphone waye mané connexion bi la mëna may nga dégg mo gëna yomb connexion bi la mëna may nga bolé nga gis kon couper télévision yi nekkut solution couper radio yi sax mo gëna mo manam mo gëna oyaf manam couper télévision yi su fekk da nga dama dégg dama gis luma naqari ñukoy wax bayil ma dem boy couper demal nga couper radio yi ndax radio mo gëna graw téméri jinné yoon télévision fi radio mëna yegg télévision mënu fa yegg motax kon deg lu xama xam manam deg lu ama am solo la ta ñaarel nit ki timit ñaarel lo gis muy juk diko defé rek deg moko ko may bari na tay ku juk di kur fañ moromam ñi xex ba bakkan fatu ca boko laaje rek waxna deggo lima wax ngay wax de le kessé gana deggo lima wax nak ci ngay moy jur xana gisso lima def yow timit kessé lool moy jitu tusul foko fek motax kon deg mo gëna graw gis nañ ci baye xel motax yoonuntu yépp yalla radio la leen joxon sen communication ci radio la ko jall ken xamu ci won télévision ken rek ko ci am moy sayyiduna muhammad waye yoonuntu yalla no hak adam ak musa hak yépp ba ci musa gis nga ko kallama allah musa takliman waye menam yoonuntu bi rek mo bolé radio télévision mom la yalla may mu gis borom bi carrément yaqsatan la manaman bolé ko deg kaddom mu baye ko ci borom mu koy deg waye gis ci dess ñep deg communication baye ko ci yalla rek la waye taxul ñu gis kon nga xamne deg dal lu fora for la boy bëgg xex dara dal bo xebo nga couper ko manam communication wu deg bala nga couper communication immense ndax li fi mëna yegg fofu mënu fa yegg ta timit loolu leen ñaar yeb ben du ci solution ndax nit ñi liñ wara deg buñ ko degut liñ wara gis gisuñ ko da fay waral ngi def lo xamne timi lu gëna graw lay doon waye nak bu fekkon ciin luy bax la daan sayyid muhammadul amin di wax media yi dañu taxaway ciin luy bax nga jek ubi kubeer gi su boba dana wañi manam tangor wi waye boko baye non rek muy bax di continuer nga tejj ko da fay mujjit éclater toj yegg fo xamne fu graw lay doon motax kon media yi sen doole lu ama am solo la ci rew mu meuna doon rew mu nek timit war nañu fexé ñi samal len seen ak seen yellef doole len nga xamne timit doole ju reey la len yalla jox ta manam kep ko gis muy liggey ci media rek dafa donu cieur ci cieur yonentuy ndax yonentuy yeb mediateur lañ won lolu alquran wax nako wala qad wasalna joju lepp lolu lay tekki laqad wasalna lahumul qawla lolu moy modon misoxu yonentuy yep rek motax kon journaliste ku ci nek na ngay yegne amena metiem ab yonentou bul foxe sa bop bul nangou ko la ngar bul yak image bi nga ne bul ciel timit li askan wi wara xam am ku lay neexal tax nga neub ko askan wi wala nga am fofar bo faré rek sa lepp yakuna su boba manam matatu lo liñ la doon doxé ta lolou kon nañ ci baye xel bu baakha baax kon mo lolou moy ayat yi nga xamne mo lañ doon jang batay sama borom di wax timit ne bu wacce won mbugal ci ñom guddii fekk nga ngay nalaw mbugalam yalla mi ñew daanu seen kaw kuko meuna fank amut waye mu ne waxuma la sax guddii mais sama ko wacce won becc kuko meuna fank amut mom lay wax ci ni
motax muné qul wax len araaytukum solo len ma in ataakum bulen dikale azabullahi mbugalam yalla baxtatan ci guddii aw jehratan wala ci beccëk hal yuhlaku ndax defna halak ila alqawmul dud nitña zalimun ñadi way togn bu la nexé hal ji nga def ko manam ma hal yuhlaku defut halak ila alqawmul dud zalimun ñadi way togn way mbugalam yalla mi bu waccion guddii jekki jekki rek nitña duggu ci sen neeg yalla taal ko ñi duggu ci sen kër yi mu taal ko ci mbugalam ku ci man dara wala ñi tok duggu ci sen biir neeg yi kenn ko ne sangu yalla yoni la fa ay xeer nam ko yonne won ñi yonte yalla ludia kula mëna tekkale xeer ya bo togon timin mu yonne la ay teñ wala ay mbott nam ko defon tinit yonte yalla Musa ya yoyep xeer la ci ay mbugalam wala mu jekki jekki fa ngeen nek yi teud rek mu yonne len ci soldaram yi soldaram ngalaw mu ñew daane sen neeg yi ku ci man dara waye lol timi bu don becc ku ci man dara kon nak ku hebo jël sa lepp delo ko yalla billahi ko delo sa mbir yalla nga xamne yalla man na jamam toujours min ñukoy war ci lu ne ku jël sa bop delo ko yalla da nga yegne yalla man na jamam li jafé rek moy nga delo ko sa bop waye boko delo sa bop xamne yalla rek momo mbir yi delo nako ko billahi dana la ko defaral ba sa xol sedd te lolou yalla wané nako ci lu ne wané nako ci lu ne rawat na sun jamono ji ñi dund jamono ji actuellement wan nako ni ngi ci lu ne yalla ne wama nursilu ñun hebaluñ al mursalina way yoni ñu yoni ña illa mubashirul ñu nek ñuy begle ñeleen gem ci haljana wa munthirin ñu nek ñuy xuppe ñu leen weddi ci safara faman amana kep ko xamne gemna faman amana kep ko xamne deggal na yonuntu yi wa aslaha muhewenal jefam fala khawfun bi taragal alim bi nek ci ñoom wala hum den ñon timi yahsunu ñi jaq helak ci yowmal qiyam kon dama yoni yonuntu yi ñi begal ñeleen gem ci haljana waye timit ñi xup ñi leen weddi ci safara xamne ñaar ñoy and ben bu ci tekkali ko du baax dundu ñaar rek lay mëna boole tay nga bega ba do bëgg déhati ci ëlëk sa nga naqa nga am naqara ba bo nge joxon tay dé su fekkone tay naqar rek moy continuer ñun ñëpp dañuy nagu ci yërmande yalla ji waye su fekkone banex rek moy continuer kon ñun ñëpp dañuy bëw waye yalla nak dafa bëgg ñi boole ñaar yi motax leg leg mu jël ñaar yi yaram yi rek leg leg mu door ñu bi ba mu saf leg leg mu jël yar bu saf boba denc ko andi lem gi ak sukar gi ñi nekk ci nekk ba fatte kaniga leg leg tim mo andi kaniga bañ fone lem ak sukar amatut ñaar yoy nak lu ama am solo la ci dund ak doom adam su ko defé nak bu xewal ñëwé santal bu baax yalla ndax sante moy xew xewal comme ni rabu all buuma koy xew ci kër waye timit buum ak sante moy xew xewal ci kër waye timit bu jafé ñëwé timit nga jël lepp délo ko yalla jël say loxo talal ko ko manam pour mu dindil lako ñom ñaar ben du ke sax nak leg leg mu naqari leg leg mu neex aduna mom lool rek la naqar ya nak boko don sét mo gëna metti mo gëna bari motax ñu né adama suñ borom bimu ko bindé dafa taw ci mom téméri taw djuroom ñent fukki taw yeb tawi naqar la fukkelu tawba rek moy manam taw banex motax ni ku nek sa dundu bi 10% mo ci banex la ci dess yeb naqar lay doon man nga dem ba man kenn ku ne man nga dem tabax sa keur gi di joxe dépense am lu fay dox lu naqari lo mënu dara nga bolé ko xol bu naqari mais mëno ci dara te du jeex manam nga am lu la naqari ci sa soxna si wala yow soxna si am lu la naqari ci sa jëkër gi wala nga dem ba am lu la naqari ci say doom lo ca man dara nga am lu la naqari ci say goro nga am lu la naqari ci say mbokk dara mëno bind fenn lettre d'émission dama bëgg d'émission ci sama mbokk wala ci sama nangam mëno ci dara motax naqar yi mo gëna metti mo gëna bëri téméri ju né yoon manam banex yi fi ci aduna lu fi lu neex rek dekkut fi dafay juux ci mais banex fir haljana la am fofu rek la banex am mais bepp banex bu la gar ci fi ci aduna lu mëna don dekkut de dafa juux ci rek mo xam wër la mo xam sécurité la mo xam xéewal la mo xam sutura la mo xam jappal ne dafa gar ci rek waye dekkut fi legi rek mu tak ay bagagem won la gannaaw te kenn ku ci nek tay li nga am ci naqaru xol mëno ko wax motax jamono ji kula gëna bëri wax rek mo fi ne bëri na koy tak say ban say sa bagage naqar dem diko jox diko ko yullil fekk da ngay wër sa bop rek mom ngay wax lola bu fekkone neubuhul la bu la waxe bopam mo la hepp ay problème kon li fi dess rek moy muñ aduna muñ rek la kula hepp muñ mo la gëna réussir kon lo rek fi ne
motax yalla tofal ci lolou ne wama nursilu yonnihu ñu mursalina yonentu ya illa mubashirun ngi ñek ñuy beggal ñeleen gem ci haljana wa munfirun ñuy xup ñeleen wedd ci safara faman amana kep ko xamne gemna faman amana kep ko xamne deggal na len wa aslaha muhewenal jefam fala khawfun de ragal halim di nek ci ñom fi ci haduna wala hum de ñom timit yahsanun ñu jaqal ci halakhira gannaaw lol nak muy dugg ci ñi weddi tawteefu yalla yi muy walazina kazzabu bi ayatina waye walazina ñi nga xamne kazzabu dañu narlo bi ayatina suñ tawteefi yamsuhum dana jot len al azabu mbugalam yalla bima kanu sawbu li nek yafsuquna diko genn top ñi nga xamne nak ñom samay tawteef de melni al qur'an lañ sax diko weddi weddi samay tawteef yu melni samay yoruntu ah ñoña de mom sama sama bi yar du dañ mukk di tege ci sen kaw fi ci aduna sama bi yar du tere di dal ci sen kaw ëlëk timit ci alakhirah yar bu du tege ko ti ayat yi tegu ci nak qul la aqul lakum indi ghasainullah manam heferi no def delegation ñew ci yonentu bi sallallahu alaihi wasallam ne ko dal yeg nga ne ñun wa makka bokku nañ ci ñi gëna ñak ndax yalla ñu natto suñ soufi nanguhul mbay ay montagne rek la ak ay xeer yow nak su fekke yalla la yoni suñ montagne yi lañ bëgg nga rasé ko ba mu nekk soufu jor bu doon legi nga melni soufu senegal ta xamu ñu dañoo ya fu sé way wuñu hono ñak dara wuñu hono jéggani dara waye xam ngeen ni souf ya yalla jox wa makka buñu ko joxone ñun wa senegal gi tay bala nga gis ko xam keur dana am problème waye ñom ñe timit suñ souf yi ñi am bu ko wa makka amone so moytu da nga fa gis tabax yo xam nga wax ne li aljana la ci rafetay ndax fi da ngay ñew rek tabarakallahu mool rek commencé gas yëkëti fondation waye fofa montagne bi nga xam ne tay mom nga wara rasé mo upp téméré juné yoon li nga wara féré ci tabax bi lool lepp yalla natto len ko xéñu ko manam manam jox ñu ñun suñ suuf yi ndax yalla mo dafa xam doxalin xam na ñoña doole yi ñu am mu yëkëti len nak fuñu wara def seen doole né da ngeen di jaay yeena xam doole tay ma wal len fa ngeen wara def seen doole ji ñun nak xam na ñun ñu ñak lañ ñu pauvre lañ mu ne yeen timi lu ngeen ñak dina len dimbalé no xamne lu way gor gor lu neew neew xam neeg bu tollok mom ki tollok neegam ñaxam dana ko dimbalé ki tollok neegam sengam dana ko dimbalé ki tollok terrasse dana ko dimbalé ki tollok timi yekati manam terrasse wala étage dana ko dimbalé kenn du yalla waye wallahi suñ soufi bu ko wa makkay amone ak li gëna bari ci wa europe yi dang fa gis tabax yu gëna yu rahim ba jéggi dayo waye ñoom timit seen souf yoya ak sen montage ak sen xeer yoy ñun buñ ko amone tay bala nga gis ko am neek dana am problème yalla ñom timi ñew ci yoonentu bi nak ne ko waaw kon ñun nak dañoo bëgg nga rasé suusi defal ñuko manam suufu jox kon ñun buñu yalla rasé le suusi ta ñaan ñuko yoonentu bi war nañu ñaan ñuko yalla war nañu sante yalla niñ koy sante nak moy gor gor gu rek fexé ba fepp am ndox ñepp di bay dootun jéggane ci dara corona bi jàngalé nako buñ démé li am lu mat 1 an ñi doon tukki mënu ñoo tukketi yalla ba dafa bëgg wone ne hé kenn ku nekk na xem ci réewam ndax kenn ku ci nekk la nekk ci réewam ma dexeñal nako ko ci kom kom buñ mëna jariño wa qadara fiha aqwataha waye tay ñi fi am won problème yépp ñi sifur seen walu santé ñi dem europe bi corona bi ñu am nañ problème kon fokk ñu gëna suqali hôpital yi ñepp di fajo fi rek waye tamit commerçant yi nga xamé dañ doon sonu dem di jéggani ay marchandises fu ne bi corona bi amé tay sen jaay ma ngay dox ñay dundu te gennu ñu rew kon yalla war na len né ah fexé len manam li ngeen ni out ngeen man ko jëlé fi ngeen nek parce que loolu yalla jangalé loolu timit suñu wajur wu tedd bi sayyidi muhammadul amin jangal nañu ci leçon bu reuy dafa daan gëm né mom lepp luma taxawal muy entreprise bu mëna doon rek muy ab radio wala muy ab télévision dama bëgg mu mëna démal bopam waye mu né lo mëna taxawal lu mëna doon bu mënta yobbu bopam rek am nga problème waye bu mané yob bopam yow bo ci amul ben deureum timit do ca defati dara mom lol dafa ko don jangal te dafa ko gem te lol timit lepp mi ngi ko jang mi ngi ko jele ci alquran motax gis nga alquran fi mu yegg ci walu science yegg ci walu economie ba legui
amul ben jang kat ku jang ko alquran ku meuna hegg fofu ci walu economie motax buñu jëlone economie alquran rek ñun ñëpp dañ nek ñu risque du ñak dara ta alquran lepp economie bi da ko teunk ci ñaari baat wala ñetti baat wa qadara fiha aqwataha moy ne rew bu ne région bu ne département bu ne dekk bu ne kër gu ne famille bu ne lepp lu leen wara mëna dundal ci seen lek ci seen faju ci seen dekkine dexeñal na leen ko ci fofu ci seen souf li ci dess nak moy nañu ñu exploiter ko rek buñ ko exploiter rek duñ jëgani dara waye bo fi déparé fi di jëgani lool lekke ci France xam nga li lu yobbo moy da ngay jëgani lool faaje ci France ndax nit ku ne la ngay lek lool mo lay faaj motax garab yi tusuk di baye ko fofu waye ba fi suñu mam yi nek mos ngeen gis ñi dem tukki boba reñ yi mënañ la non fay waye reñ yi mëntu ñu faaje ci de ndax dañu lekatul lek souci motax motax bo jëlé ci reñ yi akkom yi timit nga ne def na waye dootu soteti manam kon xereñ gi nekkon ci reñ yi bañuy lek manam gantax gi baye ko ci souci nga xamne mok reñ yi ño bokku fuñ saxé du bok ak ba ngay lek yenen matière yo xamne dafa baye ko fofu motax ko fi febar rek ne ah man kat damay jël vol dem bitim rew fañu gi ndax li ngay lek kom bitim rew la nek lay baye ko li lay fajj timit fofu lay baye ko ben nga fekki ko mba mu fekk ci la kessé waye tay buñu gëmon lolu rek duñu am ben problème bo mag ñi gaay yi degna pharmacien fi ñëk am andi deg nañ ko fi manam lu mat 1 an 200 kenn jëlut garab ñu ne ñi luñuy lek ñu ne ci ray ji ak laax bi ak nangam ñu ñi duñu febar ci lañ commencé nak fexé ba duggal mu ci système bi andi ñu ci li waye bañ ci andi la ñeegi ñepp wéradi ñepp kula wax ak kula waxul ñepp febar téméri sénégalais yo gis juroom ñent fukk ya ñingi jox ñingi soxale jangoro xana kay ay jangoro amna ño xamne ñett ñent ñi juroom te ña li gëna graw moy jangoro yo xamne yow xaarato ci médecin xaarato ci kenn yalla rek nga ci xaar bu doon waru bay boy na ñi seen bëd ye boy na xaaratuñ ci kenn ñi seen nopp ye ñi seen digg yi ñi seen biir yi ñi seen tank yi ñaari war nak mo gëna boy actuellement moy bëd ak digg parce que ñep moy sen febar su baba nak luñu ko yobbo liñuy lek ta comme dañ ko jëgani ah dañuy mujj dem jëgani luñuy faj rek lo rek la waye wa qadara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'a lisa'ilina billahi buñ ko don dund duñ am ben jafé jafé waye corona bi nak leçon bu mag la waxna la ko ci lu mat 1 an ngi ni kenn ku ci nek ñu ne togal sa kër togal sa rew ñi doon tukki tuñ te ngay dundu genné na ay solution yu bari yo xana buñ ko exploiter yalla mën nañu dimbalé mën nañu dess fi ci suñu rew mi tay dundu du tuñ jigané ci dara ci walu garab ci walu dundu ci walu lepp wayé nak damay ragal corona bi jeex rek ñi fatte hat ko su boba nak bu mbir ya xasse ñewat nak jafé jafé lay doon ta buñ démé ba dundu bi yépp système yoré ko bako ba fi mam ñi nek système bi yoré wu ko da ngay soxla ndox gas out say jumtu kay genné ndox sa yon ci courant bu koy genné da ngay soxla manam lampe bi énergie bi xam nga loy jokalé def ko ba taal mu lèr nañ waye légui nak système bé ko yoré bu système bi taxawé rek ñepp alko bu système bi taxawé robinet dootuñu xelléti kenn ku nekk xenu ay pan ak ay bureau ta fekk na sanni won nañ baag yaag gojé bu yaag bu système bi taxawé ñu né courant bi taxawna ñepp nek ci lendeum nek ci jafé jafé système bi tamit non mu nek non la nek ci santé bi non la nek ci lepp rek limay wax yeb yeen ñi may deglu yeen ko gëna xam kon nak yoy yeb nañ ci baxi xel ñom nak ñi ñew ne ko dañu bëgg nga rasé doji ñi mëna nek ay milliardaire yoonentu bi ne len dehluma len ne ma yoré mangi sini wërsegu yalla yi man yoré huma ko dé wërsegu yalla ko yoréel bopam def ko ay numérom kenn ku ci lam la ci sédd rek ngay mëna am ñew ne ko su fekke nak na yalla la yoni dañu bëgg nga wax ñu lu faddu lu ñewagut mu ne man duma xote lu faddu di wax lu ñewagut donte xamna ko duma ko wax waye ñu ne su fekke nak na yalla la yoni na nga wone ne yow malaaka ñun malaaka lañ bëgg bëgguñ nit yeenent tamit duma leen wax ne malaaka la donte ma gën malaaka ndax duma morom malaaka waye duma leen wax ne man malaaka la bi ci teggu timit li werta hor dal man liñ ma wax yu rek la leen di jox bu len doye ngeen jël bu len doye ngeen woné gannaaw lolou lay wax ci ni
motax muné qul wax len né la aqul duma wax lakum ñaan len andi naka nek na fa man kasainu lahi ndambi wursug yalla yi donté amna xam xam way ñëk yi way mujj yeb yalla jox na mako muy jawami'ul kalim la aqul duma wax lakum ñaan len batay wala duma len waxtami wala a'lamu duma len wax né xamna al ghaiba lu faddu donté xamna lu faddu ndax bi yalla bindé soufam si ba nim koy lémé ñëp jël sen loss ma ci aljana xam xam bim lambo xamna ko way duma ko xoté wala aqul duma wax lakum ñaan len inni naka man malakun malakala donté ma gën malaka way duma len wax né malakala dé man dal lima leni wax moy in attabi'u did may top illa ma yuhallu lu xam defna wax yu ko ilay jëm ci man liñ ma wax yu rek la leni jox li rek moy moy li wër mom la leni jox kon gis nga yalla dafa bañ kuy xoté même li ngay xoté bu nekké deug sax lu bon la ku xoté yalla gatchal la ku xoté set yalla tilimal la ku xoté xam yalla gag lola ku xoté am yalla ñaka lola ku hoté ay maqama becc ak ndar kem yalla tag la gatcha go xamné ñepp dañ xamné da ngay katch motax kon hoté lu bon la donté la li ngay hoté sax deug la jamono ji nak dañu tollu jamono jo xamné hoté maqama dafa xew manam nelaw gënt rab rabalat say gënt dafa défé comme ñepp xam télévision légui ñepp xam radio ak radio bu né ak nga ci abonné télévision bu né ak nga ci abonné nga xey ari se sa bop wax la la neex sanni ko hote timit maqama bu la neex maqama yo xamne sahaba yi sax ñi muñ ko wona hote ak gaay yalla yu magge ñi muñ ko wona hote ñi liguey tagu yalla nattu la natto maqama ba nga de nda xale xale bu ndaw bu taxawé ne waaw man mi ne ko ñaata an nga am mu ne 200 mais atana bari gop ciep yen len mako waaw buñ ko xene di sa bari gop ciep lu cey juddo los wu damu ak dokku motax maqama boy xote ta fek heggo ci rek yalla dafa lay hen disa yu maqama ba boko xatanu rek de fan yu gatti yep ak wéré de geek de yu bon yu ñaaw yep bokku na ci likoy sabab ci jamono ndaw yu juddo gut di xote ay maqama yo xamne sax baye ak mam yu bax ya musuñ ko hono ngeme kon nak yoy yep nañ koy baye xel yonento gëna kawé ñep waye mas neena duma xote dara lima yalla wax lo dong la leni wax ta xem ca kum doy nga jël kum doyut nga wone gannaaw mais duma fi nek nan xamna nangam duma fi nek nan amna nangam bam waxe ne manam qul aqul lakum indi qasainullah moy duma len wax ne xamna nangam wala a'lamul ghaiba duma len wax ne xamna nangam duma len wax ne timit ne xamna nangam qasainullah moy xamna nangam waye timit wala a'lamul ghaiba duma len wax ne xamna nangam wala aqul lakum timit inni malakun duma len wax ne melna nangam lima leni wax rek moy inna tabi'a ila ma yuha ilayya lolu jaraba xel darsu bi lu jaraba xel lu ca teggu sama borom ne qul wax len ne hal yastawi ndax dana xam al a'ma hefer bi wal basir ak julit bi munu ñoo xam afala tafakkulta ngeen xelat julit ak hefer fu ñuy xame duñu xam ba yowmal qiyam julit du dañ di gën hefer di ko gëna kawé ba yowmal qiyam waye namut ci gumba bi gumba moy manam luñuy tuddé silmaha ma ngi djéggelu yalla ci batab gumba bi sax ndax gumba ki sa beut mouru duñ ko ko wax waye kiñ wara wax gumba moy ki xolam mouru waye ki beutam mouru dañ ko wara tuddé silmaha bi ki beutam yi gis timit waruñ ko tuddé ndiaciar pire moy ki xolam di gis waye ko sa xol gisul kay yow do won ndiaciar kon nak bo jele zahiru bat bi firi ko ne ndax silmaha bi ak kay gis muy ndiaciar nañ hem waye bari na ndiaciar yo xamne silmaha ye len gën ño len dak jaamu yalla ño len hepp maqama ño len hepp xam xam ño len hepp ngeneel waye mi ngi nam ci a'ma bi al kafir mi ngi nam ci al basir bi manam al muslim kon julit ak hefer munu ñoo hem kon ayat yi lol lay wax de su ko defé wa anfir na nga war yow yonntu bi ci alquran ñoy war alatina ñinga xamne yaqafun dañ ñu ragal an yuhsharu ba pangef len ila rabbim jeme len sen borom te buñ len fa pangé laysa lahum de di len ñaal min doone ko dul yalla waliyun kep kenn kuy mengo sen mbir wala safum zakan kenn ku len ramu la'allahum basala yum yattaquna ni mana tet ak bokale yalla neena yow yonntu bi dal saxal dak rek di waré ci alquran
waye sa alquran ji kamuy jariñ ak warem moy ño xamne ragal nañ ëlëk te holu nañ peng na dañ len pang ci kanam yalla dagale len ñi summe ko hamul kenn kuy sol tubay di gor hamul kenn kuy hoddu du jigen mom dal na len yalla soso hon rek non lañuy delu waté ci yalla hamul kenn ku judd ko andi tubay motax timit boy dé duñ la solal ay tubay yoy dañ lay sang rek tuddé ko tubay yoy tubay ju ñewut waye bo hëllegé boy dékki timit nak da ngay raflehu sayyidatuna aisha né ah yow yonentou bi gor ñu raflehu ak jigen ñi bokku jaxaso lool da na hémé di mu né ko ni nga tégué mbir mi gën na ko graw dé fofa buñ fa hégué titangé da nga am ba gor du xalaat mbiram jigen ko dégg muy gor di xalaat mbiram jigen rek xalama dal ko dégg mu né jigen la di xalaat mbiram gor rek xalama dal waye fofa titangé da na fa nek nek ba gor ak jigen buñ jaxaso won sax do yeg yeg du fa amati ci titangé yen ñepp ngeen raflehu ci cholay fandañu manam ci ay dal amul kenn kuy sol dal waye timin ngeen nek ño xamé da ngeen raflehu ci ay garat bu way takkon kérok mu tekké ko gannaaw ba nga xamé ne yen ñepp ñew ngeen huy sima kenn par kenn lu pencëm yalla mi bari bari nak par kenn rek la recevoir duma bolé ñaar mukk duma bolé dom ak bay duma bolé manam talib ak serigne duma bolé ab yonentu ak ab sahabaam par kenn rek kenn ku nek da nga wet ak yalla muy lañ beut la da nga fone yow rek la yalla bind kenn par kenn wa kulluhum atihi yawm alqiyamati fardan nun lay deme heul ak nak mu wetal la yow nak su boba yow yaay nat yaay ki sa bop yalla da ngay ñew rek juroom ñaari cieur la toggu jeuf cieur yi ñu yalla toggu juroom ñaari cieur la lamme nga ca beuta nga ca nopp nga ca loxo nga ca awra nga ca tank nga ca biira nga ca juroom ñaari cieur yoy mo tolok juroom ñaari bunti safara yi laha sab'atu abwabin likulli babin minhu bisun maqsum su sa ci bo adme ci juroom ñaari cieur yi rek muti ci juroom ñaari bunti safara ya yalla na day ñew rek mu afficher la sa juroom ñaari cieur yi cieur bu ne not buñ ci don laaj ak lo ci xam mu ne a tank de 200 la don laaj mais yow heureusement 50 nga am awra de 300 la don laaj mais yow 20 nga am nopp de mang don laaj 200 mais yow 60 nga am nga paré mu xol officiel la ci sa cieur yi ben bu ne note bang ci am ak bu ndon laaj ne la nak iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba nga jang téré ba jang note ya yuxu ne mali hadha alkitab ya waylata mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha dana koy misale ci xalé yi bu ñu def examen rek lepp yalla daf koy misal xalé yi def examen tay ci université ci lycée yek yeb amul kenn ku ñuy bind lettre ne admiga mom dal da ngay xey rek ñu afficher note yi yaw nak bu yaay lire note yi nga am ak yiñ doon laaj ak matière bu ne note biñ ci doon laaj ak manam manam note yiñ ci doon laaj ak lañ ci am nga dar say nopp yuuxu joy ta ken dorul la ne he ndeke mbiri baxut fi ak fi la daan wo bu hollege da nga dekk ne man de tank yi mom tabarakallah lima ci dox ci mbokk deg ak admina mais awra bi dal la daanu ki ne nono nopp bi ci la daanu ki ne no beut yi ki ne man beut lamagne we ma daane non lay deme ëlëk comme ni gaay taxawé ni man na philo bi moma daané ki né manam science ma daané ki né nangam matière yi timil bo hëllëgé non lay démé kenn ku né ak matière bi nga daano ki né man pourtant ñaari point rek mom la banki suma amone ñaari point yi mba ñett rek tabarakallah dina mëna jall yalla né dédé tay mom jallat amut té kay kana safara rek jeexna fu melni kon nak yalla yalla défal ñu tawfiq yalla défal ñu taysir taqir ñu ci bopam xamna waxtu yi liñ doon ma liñ amone ci waxtu yi jeexna al oustaze señ djum mom militaire la bu sañon dañ fi nek di wax rek ba mat ay ñaari waxtu mom lu guddu mu ne na gëna guddu rek waye nak mu jéggal ñu rek ñi daané fofu xamna ba suba ci waxtu yi insha allah nak mbokk mi ñi jangal mu xamne mi ngi wara doré ci jang mi wala taqul lidhina yad'una rabbuhum bil ghadati wal ashi fofu lay commencé ci jang mi amna suba ci waxtu yi lay doon tay nak suñu invité d'honneur yi moy sayer ñaan tabarakallah mom timit nitu alquran la bayiko ba njabo gele tabakh fa dara jo xamne def na ki lo hepp 10 million jeul lu mat ñetti jangale kat jëm ba ñent di len fay ci wërsegam ta mo tabakh dara ja ñi jang fofu alquran kon koko bu toge ci plateau alquran tabarakallah ya yo nako mbay job bayiko ba kayar ndaysan nek brésil mom timit sop radio bi sop télévision bi di and ak ñun jamono ju nek diko wétaliko mom timit ñew fekke ci tay jotay bi ak tay ñi nga xamne ñi ngi fi Aladji Malick Ndiaye Moussa Thiam tabarakallah alim fay
aliyundaw imam magged mi timit di borom xam xam di iliman ak ñi fi tok ñep yalla na yalla defal ñu tawfiq ak taysir wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh PD librairie papeterie d'Aradji TQG Touba Quincaillerie Générale C3S compagnie Serigne Seck Sénégal La clé mais bi gën ci mew yi Total Home Choice Sénégal Transvie Bisco Sen couche lingette ak mouchoir slippy ñolén di may sen émission